dañuy demat dégo mo né 2021 Macky Sall préparer bu dëkk bi doxulé dañuy tëggaat gaal yi demat c'est vrai quoi xamal tax dañu amul yorul ligéyunu ñun jël nar amul usine amunut luñu mëna ligéy car rapide da nga fi jëlé indi ay bis bi bamu ñëwé xam nga jeune yi nan lañ def téggé emprunter car yépp sanni feulé mo tax ñi agressé di def lu né emprunter car yi dañ ni xol mëno leen ligéy ci bis yi parce que jango leen luy lolu bato la ñoy ligéy fini jeune fini ndar gi yépp man mi di wax ak yow commerçant la ma ngi dundul met yoraguma deureum ci aduna damay ligéy ñu sama ñak amatuma ci kenen té xol marché bi centre commercial sax mënu nga am dakar lu centre commercial mënu nga am ba ñu amunu dara lu ligéy dañ kay lek c'est vrai légui nak xola dunu ba dé rek point final wala ñu dugg ci gal yi dem dé tamit c'est vrai quoi.